salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki seetaan ko Thiénaba TV donc ñu ngi seen troisième vidéo bu soxal li nga xam ne moom mooy créer chaîne YouTube boo xamante ne day jàll nga si gagné si saa bu nekk donc fi ñu yemoon rek mooy fii li des moom mooy personnaliser chaîne donc comme ni ngeen koy gisee nii personnaliser la chaîne donc automatiquement dañ ciy cliquer mu indi ñu mu personnaliser ñu chaîne bi comme ni ngeen koy gisee nii li ngeen gisutoon léegi yéen a ngi koy gis. léegi mun nga ajouter description mun nga gis ñaata ñoo la abonnel mun nga gis paramètre mun nga ajouter illustration pour la chaîne yooyu yëpp mun nga ko gis boo demee ba dugal vidéo di nga gis yeneen yi mbir ak yooyu noonu yëpp donc buñ bëggee ajouter description dañuy ajouter description par exemple ñu xool par exemple xaar ma jël description Thiénaba TV ma ñu ko fii rek automatiquement pour ñu bañ a yàgg description description chaîne moom pour loo xamante ne nit ki si liggéey mën na ko gis rek donc par exemple description baa ngi nii teg nañ description ok donc information yi dañ koy gis li mooy suñ description chaîne bi ku dugg dina ko gis ajouter une illustration donc mun neen tamit ajouter photo pour profilu chaîne bi wala yu demee noonu donc dinañ dem ba fu ñuy ajouter photo yi incha allah parce que photo yi 2560 fois 1440 6 méga lan mooy loolu la ñu war loolu dañ koy xam si incha allah kon li nekkoon bisu vidéo bu tey bi moom mooy personnaliser chaîne bi personnaliser leen chaîne bi am neen profil yeeg am neen gestionnaire de vidéo lépp am neen ko next vidéo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu